media lillahi wa dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul diine Rewmi Media la ilaha illallah faal buri Allah la ilaha illallah muhammadur rasulullah la ilaha illallah faal illallah la ilaha illallah muhammadur rasulullah. mbokki jullit di mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant waaye nag di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ak saahibul fadila Cheikh Mouhamadinil Muntaxa di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram noonu la ni ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda mi nga xam ne moo fi nekk toog toogaay maam si Ibrahima Fall di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér-gu-yaram bu ngeen gisee jataay bi xam ne ki daan woote moo woote muy kañ Baye Ngagne Diop Baye Ngagne alhamdulilah fajkatu aajo boo xam si ne du koo xam si ne dañ koy présenté ci réew mi ndax liggéeyam présenté na ko ci diggante Sénégal gépp bis bi nag da ko jàpp alxames le 2 janvier 2025 muy am fii ci jàkka si Mbay Njaay bis bi nag bi mu ko jàppee gannaaw bi ndigal li bàyyi ko ci Serigne Cheikh Fall Mbawor mi nga xam ne si ne mooy buntam ci kër maam si Ibrahima Fall mu jox ko ci ndigal jàppal ko bés bi muy nekk le 2 janvier alxames bi njëkk ci weeru janvier mu koy amal fii ci jàkka si Mbay Njaay bis bi nag bi ko sëñ kañ jàppee mu ngi ko tuddee Baye Mor Ndiaye Baye Fall Touba Baxdaad dara jaale ko ñaari seex yàlla yi sëñ Abdou Mbaye ak Baye Rahim. jataay bi ak li ko waral mooy suñ jàmbaar ji suñ xarit bi nga xam ne moo woote li mu woote ak mooy cant si cant maam Cheikh Ibrahima Fall maam Cheikh Ibrahima Fall rek képp koo xam ne ñam nga ko ba mu neex kon jar naa delloo njukkal Serigne Ngagne bi mu nekkee si kër gi ba léegi firnde bi waral na ko mooy kilifaam yu baax yi daal di toogaayu kilifa mel na ne kon yaayam ji nekk fële ak yaayam ji toog benn lañ te yëg na ko si xolam muy toogaay bu rafet ñu koy ñaanal saa borom yàgg fi loolu te wér. bis bi ñi ngi woo sunu sang sëriñ maam Cheikh Sarr di si woo Baye Mor Ndiaye Baye Fall di si woo ñaari seex yàlla yi di si woo sama waa jële Moustapha Xumba di teer bu mag Touba marché Ocass di si woo sëriñ Mahmadan Lo borom Selu Xafaar di si woo sëriñ Modou Touré di si woo maam say Mbàkke bu Touba Daaru Xudoos ñi ngi si woo sëriñ Bamba Gueye bu Touba Aliya ñi ngi si woo maam Cheikh Diop borom def gis di si woo borom jaaro bi Cheikh Moustapha côté Daaru Karim la dëkk di si woo soxna Bintu bis bi ñi si woo ñëpp buñ ko limee dañuy juum. di santaat yàlla bu baax nag ba nu amee ab bis kenn ci sunu biir nga xam ne ñaare sax mënuñoo wax ci moom ndax bu ñu jéemee wax ci moom dara rek day mel ne ànd gi ñuy ànd a tax wala dara waaye nag dañuy jéem comme yàlla daa dogal dañoo yor kàddu gi nga xam ne mooy suñu mbokki tuddukatu yàlla yi ak li war ci bis bi lépp amaana danañ jéem ba keroog ñuy tële te ku ne xam ne ne wax ji ñuy wax sax niwul lu nu man dañuy jéem rek amma ñi nga xam ne ñooy dégg kàddu yi dinañ xam ne yéene ak pas-pas lañ ci am rek waaye du luñ man ñu ngi sofee suñu kàddu fi nga xam ne foofu la Mahmadan daanelee muy wooteem boobu nga xam ne amee nañ ko le 2 janvier bi ñu jëm ci kàttanu yàlla te suñu mbokkum Baye Fall suñu mbokkum pas-pas ñu bokkum pas-pas bokkul li ñuy yëngu bokkul lépp mën naa ne la foo ko gisee gis ma fa muy ci Baye Fall gi muy ci feneen ak feneen ñoo bokk Cheikh borom Mbawar Fall mba ca pencum paaleen ma sangam bu baax ba di sëñ am di nga xam ne kooku mooy buntam ci yoonu maam Seera Fall wii bi mu jàppee bis bii nag wax dëgg yàlla doxee na ci ni mu war a doxee ndax ndaw la waaye teewul bi mu ci waxtaanee
ak ñi mu ko war a waxtaanee ba noppi def ne bala ñu cee jëm dara dañuy dem ci kilifa yi ñu jàppal ñu bis bi sol dàllam dem fi nga xam ne foofu mooy suñu suuf ñun ñëpp muy paaleen waxtaan jaag ñam ci war a waxtaanal ku ci mel ne sëñ Amdi Fall nga xam ne mooy buntam ci yoon wi ginnaaw bi loolu jàllee demaat na fi nga xam ne mooy ndar xaaxam ca boori Baxdaad waxtaan ci ki nga xam ne mooy Serigne Cheikh Sarr bi nga xam ne moom tamit ni ko sëñ daan waxee rek ci kàddu gi noonu la demee bi yàlla dogalee ñu jox ko ci ndigal nag mu fas yéenee def bis boobu di ci sant maam Cheikh Fall ndax lépp génnul Cheikh Fall bu nu xëyee nag ni muy demee mooy danañ def li nga xam ne mooy jàng alxuraan maanaam wàcce kaamil ci bis bi suñ noppee danañ berne nag boo ko déggee mooy ku woo ay nit ba ñëw da nga leen jox lekk baa ngeen jox leen naan li muy def nag mooy képp ku fi ñëw di nga ndékki da nga añ te bu soobee yàlla da nga reer li ci des nag mooy noos gan muy jàng ñun jàng mooy sunu séréngal bi nga xam ne moo ñuy dundal képp ku ñuy gis ci jàng nga ñuy gis ba baa ngi ñu noppee gis mu mel ne sikarkat yi nga xam ne ak jàngkatu xasida yi nga xam ne war nañ fee jaar ñëpp képp koo xam ne dégg nga saw tur ci woote bii jàppal ne kenn ëppalewul ci waaye ku déggul saw tur jàppal ne yow moom ci yow lañ njëkkee te xam ne xalangu ni ko wolof njaari waxee xalangu dajul suuf ñu doore suñu kàddu ci jàngkatu xasida yi ku ci mel ne sëñ Mourtala Seen sëñ Jaase Diouf ba ci sëñ Murid Diouf bu Tuubaa Ndindi ñoom ñëpp am nañ wàll ci nag wi nga xam ne moo war a doon bis boobee kon nag nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax beneen bi ci topp li nga xam ne mooy tuddukatu yàlla yi ñu ngi ciy woo sëñ Mourtala Diouf bu Looyeen ñu ngi ciy woo sëñ Mbàkke Ndooy sëñ Baara Mbàkke sëñ Amidun Lay di ci ànd ak nag ak sunu xarit ki nga xam ne moom it mënuñoo woote bis mukk te woowaale wuñ ko muy maam Thierno Mbaye borom tur yàlla wu neex wu te dëgg ginnaaw nag bu demee ba loolu lépp jàll ki nga xam ne mooy léppam di suñ lépp ñun ñii yor kàddu gi muy sëñ Baara Dia nga xam ne moo war a tëj jàng yooyee di le 2 janvier incha allah ñu leen fi woo Touba jàkkee sëñ Mbaye Ndiaye nag lay xewee incha allah képp koo xam ne bëgg ngaa xam yoon woowee boo ñëwee ba ci corniche su Daara Jolof maanaam xibla bi jëm penku ak xibla bi nga xam ne moom moo jëm gànnaar ak xibla bi jëm nuñ koy waxeeti Saalum ak nuñ koy waxeeti soowu fexe leen a topp bi nga xam ne nag yàlla daa dogal mu jëm gànnaar boo leen ko toppee dañ leen yóbbu ba jàkkee sëñ Mbaye Ndiaye bu soobee yàlla kenn du réer ndax bis ba moom képp ku yegg si ba ci jàkkee ji moom bu soobee yàlla jërul laajte da nga daal di yegg si bis boobee sëñ Ngagne Diop nag mi ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn góor jigéen mag ndaw képp kuy téye micro te naan laa ilaha illa baa ngay bàkk sëriñ bi ci xasidaam yii wala ngay bàkk maam Cheikh ci turu yàlla wii ah Fall woo nañ ñëpp bàyyiwuñ kenn na ko ñëpp waaj nag bis bi nag ñëw na ba pare le 2 janvier incha allahu rabbi képp koo xam ne déggoo sa tur ci woote bi jàppal na yow lañ njëkkee ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu jàmm ak salaam di leen wax bis bii yéen ñëpp waa koñ bi di sant Ngagne Diop di ko gërëm di ko xam ne dafa nekk fi ak sama ñaari xale mu ñëw fekk si leen muy Jili Diop ak Xaadim Diop ñu nekk ñoom ay fukki at rek booba la ñuy toll ñu nekk ci biir kër gi ñoom ñett kenn xamewut kuy seen yaay ñu xale yu déggoo ñu xale yu baax ñu xale yu yaru kenn mësul leen a dégg leen te Ngagne Diop bi nekk xale bu baax bi mu fi nekkee ba léegi mësuma dégg ni ñëw ne Ngagne Diop nangam def na ma nangam wala wax na ma nangam. maa ngi woo sama mbokk soxna yëpp ku demee ne kër Baye Dame Diop gi kër Baye Yand gi kër Baye Sand waa Cëreen gi ñoom ñëpp maa ngi leen di woo Adama Gueye Adama Sarr ñoom ñëpp maam sa Ndiaye Xadi Xumaag Ndiaye Diagne ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci waañu ngeen ñëw ngeen dimbali ñu ci ku xëy nga ñëw dimbali ñu ci waaw maa ngi woo ñëpp bayuma kenn góor ak jigéen mag ak ndaw. di leen woo ci bisub sëñ Ngagne Diop borom alhamdulilah ñu ngi leen woo ci bisam bi di ñaan yàlla ñu fekk ko ci bisimilahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilah ñu ngi woo waa koñ bi ñëpp képp koo xam ne daal yaa ngi dëkk fii ci jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye ñu ngi lay woo ci bisub sëñ Ngagne Diop borom alhamdulilah di ko ñaanal jàmm ndax kat bam fi nekkee di xale bu ndaw ba nëgëni kenn mësu koo dégg ci leen am yar ami teggin jàmm rek la ko mas a xamee ba muy xale bu ndaw ba tey la nekkoon fii ci suñuy loxo kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp ñu fekk ko si jàmm. ginnaaw bu ñu sante yàlla
sant sëñ Tuubaa sant maam Cheikh Ibrahima mi ni liggéeyal te bugguñu ku dul moom gëmuñu ku dul moom te wutuñu ku dul moom bam tax ñu dem ba yëg ne war nañ koo mën a wooteel fësal suñ cant si moom ndax ban koy cant si biir néeg lañ ko daan cante ku cant si biir nag ba am ndigal lu génn ko si biti kon alhamdulilah daanaka ñi fi jaar ñëpp wax nañ li ma ta wax waaye dafa am ñoo xam ne saa borom damaa boole ak ñoom muy ki ma tuddee di bàyyi nga jóg ndax daanaka li nekk nii moo ñu fi yaatal ndax nekkul suñu kër waajur te fi ñu nekk nii mu yaatal ñu fi daanaka appartement li sëriñ di am lépp am nañ ko am nañ appartement am fépp foo xam ne mën nañ fay dalal suñu gan ndax ab sëriñ dëkk ak moom yombut ndax lu ne ngay gis heure bi ne lañ lay yee waaye alhamdulilah bi mu ko comprendre ba nangul ñu ko bu loolu jàllee ngi sant képp koo xamante ne yaa ngi sant Diop bokk ci famille Diobé di sant ñoom Baye Góor Diop di sant suñu waajur bi ñu jur ñu ngi ko sant di ko gërëm di sant bu baax nag sama yaay ndax lépp moom la ndax bu amoon na mënoon naa demee neneen wax dëgg yàlla ndax mënoon naa métti di méttiwut barke maam Cheikh yooyu méttiwut ndax jékki-jékki rek gone dugg si yoon nit ñi nangul la te man li sëriñ si bari ñàkk man moom laa am man samay mbokk ma gën a nangul ndax samay mbokk la ëpp lu may jëflanteel ndax man li ma xam te di ko def samay mbokk la ëpp si lu may recevoir si ay gan di leen ko defal te wékku ma si dara wékku ma si xaalis wékku ma si dara bu loolu jàllee ñu siy woo sëriñ Cheikh Sarr ndax lépp moom la waaw lépp moom la téye nañu këram lu tolloog 3 weer def suñu loxo loo xam ne si ne ndey ak bàyyi defu ko si ñun ginnaaw yàlla bu ñu toogee suñu kanam ñu xam li nekk si yow ba di ko faj ginnaaw yàlla moom la ñu ngi sant bu baax nag bàyyam di Fall mi nga xam ne moo seen was la si kër maam Cheikh Fall ndax moom yàlla daa dugal mu amuk bëgg si man ba gëmewu ma ndax mu toog 2 fan 3 te woowu ma kon nag ku dem sëriñ di faral di la woo kon alhamdulilah di sant bu baax a baax di woo sëñ Moustapha Fall Abdou Sakour sëñ Moustapha Fall caatum sëñ Abdou Sakour di sama xarit di sama sëriñ di sama lépp di si woo bu baax a baax sëñ Moustapha Khalifa Fall ak sëñ Fallou Fall Khalifa di si woo bu baax waa Ngàcc Fall waa kër Mama Sama Ngàcc daanaka ñoom alhamdulilah ñoom sëñ Cheikh Daaru Fall Mame Boussa Fall ñoom soxna Basine Fall maa leen woo si bis bu baax a baax ndax ñoom samay mbokki Mame Cheikh Fall lañ di si woo sëriñ Cheikh Fall borom Touba Sam ndax alhamdulilah daal waaw bëri na loo xam ne moo ngi dooleel ndax ñun di sëñ Mbaye Jaxate daal wax naan ku wéeruwul yomb ba max waaye ñun dañoo am wéeruwaay loolu yàlla dogal moo tax ba max ñu ngi daanu du yomb ndax fi ñu wéeru dañoo xam ne ñii ay alhamdulilah ay bërëm yëf lañ alhamdulilah gii nag ñu jël dippee ma ko loolu ñu ngi sant sëñ Cheikh Sarr ndax dañ ko roy si moom si lu bari ndax dañ daan toog si wetam nit bu ñëwee si moom sax ne ko sëñ bi man ka damaa am lu ma metti lool sëñ bi daan alhamdulilah bu xëy suba nit ñëw ne ko man ka sëñ bi dama am bànneex lool bu ma xëy ne alhamdulilah ma ne ko sëñ bi man alhamdulilah gi moom kenn xamul lan moo la metti yow bu la nit waxee lu metti nga ne alhamdulilah bu la waxee lu neex nga ne alhamdulilah mu ne ma bu neexee santal bu naqaree santal kon nag man ngay jóg damay sant moo tax mu tudd nañ gëm ni borom alhamdulilah loolu ñu ñëw ko d'accord li nga xam ne ñu nekk si nag moom ñu ngi si woo ñëpp suñu Sawa Seen suñu Cheikh Sylla di si woo Baye Mor Ndiaye di si woo baax a baax Cheikh yàlla yi Abdou Mbaye Abdourahim ñoom ñaar li tax ma dipp leen bis bi dañoo nekk samay roy waaye si yoonu maam Cheikh Ibrahima ndax dañoo bokk di nekk kër sëñ ba di jëfandoo te man dafa am loo xam ne ma ko bàkkee mooy wàllum concurrence si jëf dama daan concurrence ak ñoom si jëf ñoom buñ xëyee ñëw ne dañuy jëndal sëñ bi nag man dama naan ndugg mi maa koy engagé loolu nag moo tax ñi ànd si noonu di ànd si ba lii xew suñu diggante ma tuddee leen ko kon nag loolu moom yàq bi jégul gan alhamdulilah kon na ko ñëpp xamee noonu rek xam ne bis bi du bisum Ngagne Diop bisub ku lu koy tudd yàlla la bisub képp ku bëgg maam Cheikh Fall ndax bis bu fekkoon sama bisub bopp la man dama koy jël yóbbu ko fa sama kër bàyyi nekk bu fekkoon sama bisub bopp la man dama koy akki moom moomee ko sama bopp waaye amul benn programme bu ma si jël lépp sama gars yi ma àndal ñoom sëñ Xaadim Ndiaye ñoom Baye Laar Sarr ñoom sëñ Omar Gueye ñoom ñooy programme téye ko seen loxo waaw kon bu ko noonu lañ ko waxee daal noonu la amee ñu dégg ko noonu rek xam ne bis bi ku ñëw man de wax dëgg yàlla li ma mënut mooy ku ñëwul waaye ku ñëw daal moom mën naa ko war Cheikh Ibrahima Fall Lamp doo fa indi doo ko delloo loolu man maa ko wax man koy jëw ku fa ñëw indi fa jàngoro doo ko delloo barke man Cheikh Fall ma yaakaar kon nag bis baa ngoo jaa ngeen jëf jërëjëf koy mbokki julli di mbokki taalibe yi ñun ñëpp ñoo déggandoo kàddu yi nga xam ne wàcc na fi li dal ci Cheikh Abdoulaye mi nga xam ne ubbi woon na turu yàlla wi wàcc ci sëñ Mahmadan ba ci sëñ Xaadim Njaay ba xam ci ne mooy sëñ Ngagne Diop mi nga xam ne mooy borom bés bi ak soxna Ñabas Diop ak soxna yu baax yi toog ci jataay bi ku ne dégg na woote bi ki woote nag moo toll noonu ci réew mi toll noonu ci nit ñi di suñu rakk di suñu lépp waaye di boroomu cër boo xam ne yàlla da koo jox te ñu nangul kooku muy fajkatu aajo damay wax ne nag faj aajo ak taqale aajo bokkul moom day faj aajo taqale ay aajo bis bi nag bi mu ko jàppee
ni mu ko waxee noonu dafa nekk kër turandoom Baye Ngagne Diop ñun ñëpp muy suñu waajur muy ko neex a dëkkal muy ku baax di ko ñaanal moo ko ay rakam Baye Ali ñoom ak Baye góor ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla na leen fi yàlla bàyyi ñu yàgg ci kanam njaboot bi ñoom bis bi ñoom lañ ci jiital ndax nu ngañ mi mel rek ñoom la dañuy wax ne feccum leer bu neexee na jaay jàpp ca waggee waaye ngañ bi mu wootee bis bi ay kilifaam ñoom la ci jiital Baye góor mi nga xam ne moom la yàlla teg ci bopp bi ak Baye Ali ak Baye Ngagne di ci woo Modou Ñabas ak Ibrahima nga xam ne moo ngi ci bitim réew ak xaadim ñaari xaadim yëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi nag ngañ moo ngi ci woo képp ku naan ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammad rasulullah bis bi nag moo ngi ci woo Serigne Dame Fall Nihma Ndigal di leeru Serigne Cheikh Fall Ndigal dëkk fii ci koñ bi bis bi tamit moo ngi ciy woo waa daayira Miftaahu Saada nga xam ne daayira bi nekk ci koñ bi ak mboolem soxna yi nekk ci koñ bi yor fi ay mbootaay ñu ngi leen di woo ci bis bi ñoo ngi cay woo Serigne Assane Mbaye moom Cheikh Sadio Mbaye nga xam ne si ne kenn la ci koñ bi di sunu sëriñ di sunu xarit bis ba tamit moo ngi cay woo képp koo xam si ne cër bi nga xam ne moom la ko yàlla jox muy ak ñaan ñu bokk ñi nga xam ne ñoo bokkal wàllum ñaan bi wàllum lasaar bi moo ngi leen ci woo Sénégal gépp ñu ngi leen ci woo bis ba nag le 2 janvier la Baye Mor Ndiaye moom lañ ko tudde dara jaale ko ñaari seex yàlla yi le 2 janvier la Touba jàkkay sëñ Mbaye Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh wari media yelay wayal dem leen abonné ci Rewmi Media demal abonné ci Rewmi Media dara du fa am lu dul di Rewmi Media